tur ak sa sant sunu wax nag tey ci ñaar rek lay jëm muy ci Karim Wade ak ci Khalifa Sall ndax dañoo bëgg Karim Wade njibisiwaat ci réew mi ndax mooy sunu candidat bi ci topp mooy Khalifa Ababacar Sall nañu ko bàyyi nu mu gën a gaawee ndax koo xam ne dafa liggéeyal réew mi defal réew mi lu ne kon tey war ñoo bàyyi simple Macky Sall mii ba ko toroxal ba ko tëj ci kaso bi loolu ñu ko nangu moo tax ñu créé suñu mouvement bu tudd nouveau alliance pour départ de Macky di leen wër Sénégal gépp fu ci nekk ñu dem fa sam fa ay nit waxtaan ak ñoom pour sensibiliser leen pour ñu waajal campagne 2019 pour jëlee fi Macky Sall ndax bu ñu xool sàcc nañu xool ci waa kër Macky Sall si nañ ndax ku ci mel ne Amadou Ba salaire am muy ko loo xam ne chaque jour muy maye ay 50 millions ay 100 millions ak ay 4x4 la ñu dugg di ñoom bi ci topp mooy ku ci mel ne Moustapha Diop ak ku ci mel ne Cheikh Kanté ñoom ñooy sàcc yu mag yi kon na leen dig woo na leen kër yi woo dañu bàyyi Khalifa Sall ak ñi njàpp jërë ngeen jëf.